lamba laa ko takk jabar bu mu amee ci lamba laa ko takk kon nag war naa ci sant yàlla di sant yonantu ba di sant xale bi nu ma ko mën a denc mooy lan la na góorgóoru am na benn wax boo xam ne vraiment métti na ma nag bugg naa ko wax nag pour moom ci wàlla boppam mu xam ko man lu ma wax musuma ragal kenn ci loo xam ne du ma la ko wax lu ma la wax tey ren déwén boo ma laajee ma wax la ko Yékini am na lu ma wax nag mu ngi may tontu xale bu yaru la xale bu ku baax la mais gis naa attention yoo xam ne journaliste yi ñu ngi koy teg suma diggante Yékini mais lamba bu leen boolee dañuy war a bore mais nag man waxuma leen loolu Yékini dana daanu tey uda dana suma dama ne fii Belorane 2002 Yékini xale yi ma gisee bu fekkee am na fulla mba am ñi am fayda dañ koy daan ci lii laa ko waxee mais ñi awante ko di ma indi loo xam ne daf may indi coono loolu man bugguma ko damaa bugga lu may wax nag dañ ko bindee noonu journaliste boo leen jaayee seen journal d'accord naa ngeen di jaayee mais bu leen ma dugal lu ma xamul. jërëjëf waaw bu séeréer yi moom bari naa fa xarit bari naa ci lépp combat bi lu séeréer doom séeréer di ma jàpp kenn xamul ñaata la. dëgg la waaw lamba la bu ñëwee Yékini day bëre ak moom parce que lamb la lamba la moom naa ko wax man la lamba bu ñëwee ba boole leen adduna yëpp xam ne ne lamba moo leen boolee man munu ma ci dara moom munu ci dara mais nag am na yoo xam ne nag nañ ko bañ a éviter. waxuma ko jërëjëf léegi nag ñi ngi ñëw ci Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye le fils de Double Less l'enfant du Pakao mu def jaloore bu am solo tey am na lu mu waxoon ne woon na combat bi bu diiree ñaari moo dina bàyyi làmb tey jii nag lu mu waxoon jëfe na ko on s'était posé la question à savoir qui est le vrai lion? Eh bien le vrai lion, le véritable lion, c'est ce garçon-là, Balla Gaye 2. Balla Gaye bëre nga gañe nga na nga ko waxee woon noonu la demee combat bi yàggul yàlla may na la ci ndam ñu bàyyi nga wax sa réaction bu njëkk par rapport ak coow li nga xam ne amoon na ci combat bi yëpp. waaw maa ngi sant yàlla bu baax julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant samay ñaari waajur bu baax a baax di sant suma père Balla bu baax di sant sumay encadrement bu baax et combat bi nag balaa ma jox dara damay sant ñi ma jàppale di sant waa Casamance bu baax di sant waa Waalo bu baax di sant waa Sokone bu baax a baax a baax di sant képp ku jàppale Balla Gaye 2 rek maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di sant suma benn gain sama benn xarit sama doomu ndey à chaque fois dama koy wax muy Modou Fall aw ma fayam tey aw ma fayam ëllëg saa yu ma bëree mu def ci loo xamante def ci lu mu mën ak lu mu mënul bañ na ko du mën a seetaan samay combat day voyage yàlla tax daf may jàppale kooku aw ma fayam victoire bi bokk na si ñi nga xamante ne moom ci laa ko tuddee. alors ñu pose foofu ñëw léegi rek ci combat bi nga tojal ma ko. parce que yaa njëkk a dóor dem song. mu mel ni ku déséquilibré ngeen continuer commentaire la ma ko. waaw xam nga làmb ji baabooy xam naa dina ñëw ma dóor dem song da benn du ma dóor gi sax baaxul parce que dama xaw a glissé mu daw song ñu daje suuf bañ dawee daje suuf mu fayu ma sol ko naax daal koy plaqué ma koy plaqué après mu may déclenché mbot ma wër ko sama poids bàyyeeku mu déclenché ma mbot ko mu mbot ma asafla mu mbot ma daaj koy dëj mu wër ko noonu ma daaj koy dëj mu jeex tak waxoon nga ni 2 minutes du ko mat fan nga tegoon loolu. waaw lamb la rek di sant tamit xaaral ma sant mi cànn bi ma jàppale pare sant sama père mère Awa Diaye Gabon franchement jox na ma ay millions yu bëri kon kooku mun naa ko remercier di sant waa golf yëpp ak Aïda mère Aïda Diop Gabon bu baax a baax a baax di sant képp ak Gakou franchement jàppale nañu di sant Diallo di sant suma Serigne Bassirou Bara di sant franchement ñëpp ñu jàppale Balla Gaye 2 waa Sokone ñëpp maa ngi leen di sant daal di leen gërëm bu baax a baax a baax gis nañu nga dem saafonte ak grand bi parce que lii mooy lamb. waaw li histoire la parce que xam nga commencé nañu yàlla may signé contrat bon wax naa ko loo xam ne wax naa ko lu ne defante nañu ne aussi. mais loolu pour jaay combat bi la pour jaay combat bi la mais ñi ñu à chaque fois dama koy wax du ñu xamee nu mu demee mais ki ma ko sekkal xam nu mu demee ndax yàlla ba mu may ndam daw ma pousse ma passe sama taxaw ne ko baal ma àq parce que bien vrai que wax naa lu nekk mais maa ngi lay baalu àq nga baal ma àq mu ne ma baal naa la àq ñaanal ma mu ne ma li sa kanam yàlla na dàq li sa ginnaaw waaw di ñaan sama xalifa bi toog fii nag sëñ Cheikh Mat Lay di ko ñaanal yàlla na fa toog ak kilifa réew mi fi nekk yëpp ak sëñ Mansour maam li maamu Laye bu Kunta Ndiassane waa Laye ñëpp daal bàyyiwuma kenn daal kilifa yëpp ñu réew ñu taxaw fi
yàgg fi te wér bu wér waa Mbacke Kajoor ñëpp daal bàyyi ma kenn. Balla aussi tamit di sant suma waa école franchement jàppale nañ ma baax a baax parce que ñun ñëpp benn lañu bu ma mee combat dañ ciy jàpp kii di Elton day jàpp sama combat kii di Lees day jàpp sama combat maam laay nag maa ngi koy encouragé et di remercier la de guerre 2 franchement jàppale na ma bu baax kooku sax dootu ma remercier parce que dépassé nañ foofu mais sama encadrement daal ak sama école yàlla même fay damay ñaan yàlla jàmm ji yàlla na fa sax mais bu soobee yàlla et alhamdulilah dañ ñaan yàlla daal maa ngi remercier ñëpp remercier waa Géejawaay parce que man Géejawaay laa am moom laa xam fa laa juddoo fa laa yaroo fa laa màggee aw ma fenn furu Géejawaay ñi ma jàppale waa Golf waa Benn Baraak waa Malika waa Kër Massal waa Yëmbal waa Buun waa Ñaari Tali ñëpp daal bàyyi ma ci kenn daal. ñëpp daal képp ku jàpp ci baax baax. bu waa ñu Pikine ñëwee ñëpp aussi tamit. ci bilan saison bi ñaari combat nga ci def sa diggante ak Modou Lo ñu ni woon kooku ci la ñuy xool kan mooy le roi de la banlieue nga daan ko ñu jox la Balla Gaye numéro 2 ñu ni kooku examen de passage la pour nga dugg ci cour des grands nga ñëw daan ko fi mu nekk nii ban analyse ngay def ci parcours bi nga def ci 2010 bi. waaw man amu benn analyse bu may def parce que dañ may yor ba ni ma toll nii ma toll ko ñu yor ma tey ba ma àgg fii ma àgg kon lépp rek maa ngi koy bàyyi sumay loxo encadrement ak sumay staff luñ ma wax moom laay def parce que Baye Balla moo ma yor sama papa moo ma yor staff bi ñëpp yor ma ñu mobilisé wu ñu yoon benn kon man mun naa ne damay tëdd rek luñ ma sant moom laay def. mais mën nañu wax ni tey Balla Gaye dugg na cour des grands. waaw alhamdulilah bu ma ko duggee te alhamdulilah kooku dama koy bàyyi Balla mu tontu si waaye man du ma ci wax parce que daal man maa ngi leen di sant bu baax a baax. mais bu ñu dellusiwaatee ci wàllu li nga xamante ni nii yëpp wóoroon na combat bi coow li bëri woon na pression bi bëri woon na mais toujours da nga garder sa calme garder confiance ndax loolu ci doole nga ko wekk ci mën a bëre nga ko wekk wala ci gàllaaj nga ko wekkoon. waaw xam nga man xale laa damay jàng bëri à tout le temps yow ñëw nga école ba gis nga ni ñu fay dekk man bëri rek laa xam waaw kon moom laay def à chaque fois man contact rek laay def ay musculation yi sax du ma ko def contact rek xam nga aussi tamit doo ma see sama Thierno Gueye parce que mu ngi bàyyi yiteem ay njabootam yëpp di ma jàppale suba ngoon kooku daal mënu ma ko fay ak père Moussa Ndiaye ak père Binet ñoom ñëpp maa ngi leen sant waa ak père Issa bu nekk Italie ñoom ñëpp maa ngi leen sant daal. waaw fête bi fan la. waaw fête bi Guédiawaye la ak Casamance ndax xam naa ne damay dem Casamance bu soobee yàlla parce que ñu ngi may jàppale soxla nañ ma 20 bereke man Guédiawaye la mais damay def Guédiawaye def Casamance incha allah bu neexee yàlla ak Jaw ñoom ñëpp daal maa ngi leen sant. jërëjëf Père Balla yaa préparé sa poulain indi nga ko tey waxoon nga ni tamit dëgg-dëgg combat amul Balla Gaye moom moo mën Baboy te tey combat bi firndeel na ko 45 secondes la ñu bëre loolu yëpp lan nga ko wékk. waa di gërëm RTS rek si liggéey bu rafet bi ñu liggéey surtout Babacar Diagne ak yow mi ak personnel RTS yëpp may wax ni li am nii bëri xale la ak mag parce que Balla Gaye 2 li muy def nii nee naa la tànk mi ngi tegu si yoon mbër mu musi daje li nga xam ne daje nga ak mbër waaye nag dama bu doon sama sago nga may ma gërëm ñu nu jàppale Guédiawaye ak waa Waalo ak waa Casamance Sénégal yëpp Pikine ñëpp jàppale Balla Gaye 2 may gërëm nag bu baax a baax président Issa Diop sa Italie di gërëm bu baax ki nga xam ne mooy Malick Gakou ak El Hadj Mamadou Diallo ak ki nga xam ne mooy Bokar Sadikh Kane di gërëm waa Guédiawaye yëpp rawatina nag ki nga xam ne mooy ministre de la culture di ki nga xam ne mooy Mamadou Boussa Leye ñoo ñëpp dañu see tugg seen loxo kon su fekkee ni am nañu ndam lu mel nii Malick dañu mën lu muy gërëm Sénégal yëpp baalu àq ñëpp di leen wax ni nañu muñ te ñaanal xale yi parce que xale yi déggoo nañu bokk nañu ndey bokk nañu baay yow nag Malick Thiandoum liggéey bu rafet bi ngay liggéey surtout tey lii ku ko xool sa xol sedd amutu kenn koo xamee ni yaa ngi weerante liggéeyu Malick Thiandoum ci biir RTS may gërëm bu baax Gaston Mbengue damay wax ni lu yëngu lu nekk lu ko yëngale ko ëpp doole soo xoolee xale li ñuy def ak fi Balla gi doo yegg si tey xam ne Gaston dugal na si loxoom amul mbër sax waaye nag ku am jom wala nga am fayda wala nga am fulla ak fayda di nga lëngoo Gaston pour nga mën a liggéey ak moom Gaston dama lay ñaan yàlla beneen yoon soo ko siin mii nga xam ne tey def na effort yàlla def ñu daan ko nga jàppale ko sa prochain combat yàlla def nga may ko combat yàlla may ko ndam mu daan. jërëjëf ku baax la moom Balla ñu ñëwaat ci Balla Gaye tuuti. waaw parce que waaw mobilisation bi supporters yi aussi vraiment loolu aussi lu jar a wax la parce que xale yi jàppale nañ la. waaw gis nga man Guédiawaye laa am mais du Guédiawaye kese mais ñëppay jug samay supporters maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm yàlla même seen fay yàlla na yàlla fay parce que dama bëre même pas une semaine ñu taxawaat sama combat fait ak ma ak ñoom parce que mënoon nañoo tey xool loolu mais duñ ñëw mais ça me fait plaisir ñu bàyyi seen ité ñëw ne ma
ñun combat